fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. How are you, my family? Presque paria. Ku xewul sa noos kenn dàqul la noos. Barke nees dong la ñu ëppalee. Barke yow mal xiyaam. Sedd bi fan yi wax leen rek. Presque pari de. maa ngi ne sedd bu Maroc bi cóole rek si ci réew mi. Temps yi sedd na nag. waaye café Touba rek. Ver pelle du yàqu de café Touba lu ngeen ci naan doyul. Voilà. Ah. Voilà. Ku corriger sama sañse yaa xama ta day leer rek. Ok. Voilà. Chers compatriotes sénégalais sénégalaises, maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziar leen jox seen wàccuwaay. Seen xarit la. Seen mbokk seen doomu day xërisatu Kocc Barma Ba. Nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaje. Plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam. Ndak am ngeen naka seen dugg daa. naka suba mi ngi koroñolle di bëgg a jolle seen réew maam yëngu na de ma ne ko ci réew mi yëngu na de Baye ministre de l'intérieur lu mu jotee ak mbëri yow maa mbëri dun kuréel ministre de l'intérieur nag Baye Bamba Dièye Baye Bamba Cissé Baye Bamba mbaa mbëri dun nag kuréel nag booy génn del ànd ak garde yi de laal nga ñu soof ta réew barke yow bal xiyam excuse me sel comme Yékini maa ay jéggalu Yékini ak Baye Tyson ay jéggul de ak Baye Balla Gaye ñooñu moom kii lañ quoi xaw nañoo matir tuuti rek xaw nañoo matir quoi xam nga Yékini sama bàyyi boppa borom Joal Fadiouth Tyson sama waay la moo tax waaye kon moo teema puub mbëri di loolu teema puub mbëri te waaye kon tey dama amoon intention puub képp kuy mbër ñi bëreeg ñiy wax ci làmb laa bëggoon a tey waaye nag heureusement mon père est dans la lutte et ma grand-père aussi est dans la lutte vraiment c'est malheureusement je ne peux pas parler dans la lutte aujourd'hui pour faire le caca dans les lutteurs, pour faire pelle. On a entendu le ministre de l'Intérieur à prendre un décret, les événements qui se passaient dans ce pays, beaucoup de bavards et la parlation et la violence. Mais on a remarqué quelque chose dans ce pays. Vraiment, mam ko ci neena ku mom xar mi nga yew boom gi bu yagge da ngay nokk coupable ci faire pelle. Am ngeen jam. Motax tay ma bëgg ñu waxtaane réew mi ku corriger nak ya lo ci góobe gar ko de day leer yeek mané ku corriger lo ci góobe gar ko barke yowmal khiyam mais ça c'est bizarre barke yowmal ko ci bassa c'est bizarre dans mon pays nak ya beaucoup de laisser aller barke yowmal khiyam dans mon pays y a beaucoup de laisser aller dans ce pays ministre de l'intérieur moy xey jël ab décret wala jëri ndogalam ay gars yoo xamante ne seen tur sax mënuñu koo bind si te mënta bind turam de chaque jour ki s'il veut écrire sa nom il va appeler sa petite sœur ou sa grande sœur parce que yow ou sa grand-mère mu bindal ko turam parce que yow mal xiyam tata tap toto nekku ci bopp bi mais ministre de l'intérieur moo yëkkate ay kàddu teg maanaam Siteu a dévié le ministre de l'intérieur ci faire pele repos ba ministre de l'intérieur Ori le setu Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ci faire pelle waaw dañoo am respect ñun ñoo rawi indien ñun suñu kilifa dañ koy respecté ci faire pelle bu ngeen gisee nag tey ma sañsee ni c'est parce que j'ai envie de parler la français daal j'ai envie de parler la français parce que j'ai 40 bacs normalement j'ai le droit. Voilà, donc si quelqu'un me corrige, le pilon pampan est là. Parce que yawal xiyam news la ko fa kabatu ki lay def. Ci faire pelle ku corriger nak la wax de. Voilà, parce que Baye ministre de l'Intérieur warta yëkëti ay kaddu wala mu bind tek fi. Manam ku mënta bind turam. Manam tegg ministre de l'Intérieur ay waxam teg ne te manam le problème qui se pose mooy c'est qui m'étonne dans ma tête ay rentrant de sa balajee dans ma kang ci faire pelle mooy manam ku mom xar mi nga bàyyi buum. Manam yow ministre de l'Intérieur waxu la tuddul sa tour préfet waxu la tuddul sa tour c'est pour qui le mouton tu laisses le boom le filet c'est pour qui le mouton tu laisses le filet tay la lay ñuus ay yari Dakar ba la lay nok pour go xamni kurug la law ba sel ma xako liggéey la lay ñuus ba ngaay may ma tuuti Baye Siteu nan ko waxtaane
ndax dégg naa ay kàddu yoo yëkkati maanaam tu as parlé jusqu'à la fin de l'émission tu n'as jamais maanaam tu n'as dit quelque chose tu n'as rien dit daal vraiment ce que tu as parlé dans l'émission tu as gaspillé le temps de la diaspora et les nationalistes vraiment ce que tu as parlé dans sa émission vraiment tu as gaspillé le courant yokk facture yow yokk facture rek nga mën Siteu maanaam ce que tu parles du début à la fin maanaam da ngay wax ba pare sa biiri wax nga yey sa bopp bàyyi Siteu am nga jàmm lan moo tax loolu dans quelle raison damay laaj rek Fatick Kaolack nga sobin am campement ngeexoox bàyyi Siteu ba ci yan raison nga teg sa réexoon ko miti gi yow ku la tudd dama lay laaj rek ah kii taa wokk wokk nu ñu koy waxee ci français yow nu ñu waxee wokk yow ma ne ku la wokk yow ku la wokk damay laaj rek kii taa ngos que tu as répondu les paroles de la ministre de l'Intérieur ah le ministre de l'Intérieur a adressé à toi ou bien il a adressé à la nation damay laaj rek le ministre de l'Intérieur n'est pas adressé à toi ni son père ni ta mère il a parlé seulement pour le public intérêt général et intérêt national ah damay laaj rek quel est votre problème ah je te regarde faire des émissions tu bavardes comme ça bavarde tu parles trop ba Siteu yow comme boulanger rek da ngay wax rek ah yow da ngay wax rek day wax neexul maanaam yeew nga ñaaw nga réew nga tey wax leerul ngay wax ba bu takkat buy wax da nga naan ragal la rek Siteu te wëyu la damay laaj rek yow buy wax dañ naan ab ragal nga xoolal Siteu buy wax di leb xam nga fekk kacapaan doo xaram booy la buy wax day mel ne il n'a rien fait comme il n'a rien fait de ce qui se passe dans ce pays waaw li ñu wax kay bu fekkee de la métti chef de gang nga ci faire pelle day leer rek nag ma jël si rek ñàkku rab laa dëkk ma ci sa tubidee moo tax ma ñi may wax li nag ma jël nag ma booleeg booy rek ne samay doxat laa yor man nag ma booy bu dik moo dee ko tuut barke yow mal xeyam fi fépp bi taxaw day leer rek man akama ay ci mbojjum booy yooyu noonu voilà léegi ginnaaw ministre de l'Intérieur yëkkati ay kàddoom Siteu lii nga wax ni pour lan la déglul sa bopp. dafa am loo xamante ne gis nga bu la sa yaay yarul gis nga bu la sa yaay yarul sa papa yarul la mbedd bi bu la waxee da lay yar da lay nax. xam nga loolu tamit vraiment il est balaj bajee de dama kàng maanaam ça veut dire quoi bu la sa yaay yarul sa baay yarul la bu la mbedd mi ne pourtant mi akal tey rek la leen Baye Bamba Cissé noq nag mën na leen a yar nag Baye Bamba Cissé mën na leen a rek la ba ngeen nekk minute pile du ngeen avancé du ngeen arrière heure bu taxaw ngeen di doon pourtant seen réewanto gi nii état lañ ci bàyyi rek barke yow man xiyam sans palaak nag sans caaxaan de barke yow man ko loo jël basar kay bu ma la naxee kay yal naa yéeg kay yal naa war façon Jibril ba naxuma la de barke yow man xiyam yow li ngeen nekke nii bàyyi ministre de l'Intérieur na ci bàyyi rek leen booloon a ñetti alkaati leen ngeen réglé saa yow wax nga yaay nga sa bopp ci biir wax bi maanaam ku sa baay yaru sa nday yaru la maanaam bu mbedd mi ne man xaw ma sax loo waxaat ko ma dégg yow gis nga bu la sa yaay yarul sa papa yarul la mbedd bi bu la waxee da lay yar da lay nax ñoo ñëpp buñ la yarul ba alkaati mën na leen a yar te alkaati ils sont là pour ça xanaa Zemi daa amatul man Zemi laa gëj a gis moo tax booy réew parce que yow mal xiyam man Zemi laa gëj a gis Zemi daa amatul yow bàyyi ministre de l'Intérieur dekkalal Zemi wok borom lii fi ñaaw yu xonq yi nañ dak coono moo tax ñuy reewantu ni di xanaa ko ma police Zemi fa manqué moo tax ñuy reewantu nii rek Zemi laa gëj a gis barke yow mal xiyam non Siteu réew nga nag ba pare day wax ba pare yaay boppam ci biir wax ji kat waaye ministre de l'Intérieur mën na leen yar ba pare nokk leen kay leen ministre de leen nokk de Baye Bamba Cissé booy la de sol kilo tam lay def di nokk leen yéen ñëpp wóor na yow mal xiyam maanaam toog sa plateau wax ji neex ngay coroxe foog na ñun dañ lay bàyyi ci ñun faale wuñ la de Siteu voilà faale wuñ la de day leer de faale wuñ la de te li ngay wax nii barke yow mal xiyam ay dóor la ministre de l'Intérieur li mu wax ci laa ànd man ku ci àndul sa bopp képp ku am sa lamb dajal say simol xaw may simol lan leen tudde xaw ma simol yi ngaa ko ñu may lan la simol yi lan ñoom mette simolu ci mburu mbaam simol kay simolu lan lañ simol de wax dëgg yàlla mooy tuuti ci anglais ci mburu mbaam wala mu fas ñu naan ay tàkk simol xaw ma yeen xeeti simol la simol trouvé fu mu jógee yow xanaa ay kaana ngeen ay wàcc naa yéen moom indi fa kaana taaban yéen ay kaana ngeen léegi Siteu man vraiment man c'est que tu as parlé il se tourne dans ma tête maanaam ku sa nday yarul sa baay yarul la bu la mbedd mi ne da lay yar loolu waxul lu am mënul nekk
ah peut-être ça dépend rek ça dépend rek ça dépend rek barke yow kii comme ko juddoo Israël rek jàmm dara la Siteu bëggul booy bi réew na ci biir yi waxe Siteu ba tey moo waxaat lii. li may bañ lan moo tax ñaata événement mooy am Sénégal yow waxoo événement bu fi mën a am simol bu amee dañ leen teg si yoon lamb rek nga wax dañ xaar ba élection yi ñëw élection yaa ngi ñëw dañ xaar ba yeneen événement yi ñëw ñu ngi ñëw su xoolal boobaa ñu xool ni dinañ teg nit ñi si axe wala duñ leen teg si axe. en tout cas bu ñu demee élection moom ñun moom day leer je parle ba tey laay mel ni kuy prêter serment je parle devant toute la nation tey laay mel ni bàyyi lu mu mbaax ma yëkkati woon loxo ba 1960 ba tey wàccul ma ne ko ci je parle je m'adresse à la nation ci faire pelle 1960 à nos jours amul benn élection bu fi mas a am maanaam si molu ngaa ko dugg ci biir nit ñi di sàcc téléphone ko dóor ak nangu bagage si jàmm musu fi am moom xeex bu ne am na fi nag élection moom xeex bu ne am na ci élection ba daaw législative yi waaye Barthélémy Dias xaw tuuti mu ñoslu ma nday leer rek Barthélémy Dias xaw tuuti ñëw na mbooro di ma seet damaa bëggoon a noqlu daa ñëw rek tombeeg may génn dëkk bi ay gàllaaj gee baax nag Barthélémy Dias naroon na maa noqlu daaw ci faire pele kotu Kër Mor fa booy dugg mbooro mooy montagne Kër Mor wala dajeeg oto yi ñuy dugg may génn ba ngal gu njaay ma woon ci waawan daaw ci waxtu yu juste rek dama naroon a ños lu mu luppe leer na at moomu laa fàttaliku maanaam campagne amee tuuti violence at moomu mooy bi Barthélémy Dias di noqalu waa Ndar ñëw mboor nar maa noqalu ba génn dëkk bi at moomu donc laa ko fàttaliku de mais ay nangu téléphone moom musu fi am moom léegi nag picc mu lakki taat day bëgg moroom mën nañoo dem ba élection nga bëgg moroom yabal sa simol booy yooyu xam nga li may wax simolu ngaa kay voilà boo yabal sa simolu ngaa ko yooyu parce que am na fi duñ dem ba élection mu bëgg moroom génn simolu ngaa li sàcc leen téléphone Baye Sonko na ngeen ko fi bare bu jamaay moom bu leen neexee sàcc téléphone Baye Sonko moom te kat ñoo ñàkk fay da man simolu ngaa ka tax ñàkk fay duñ sàcc la mbóole téléphone moto man moo doon sàcc bu ma sàccee benn dootuma sàcc ci laay jaare tedd barke yow mal xëyam man ba ma fi jëlee sàcc gàllaaj ci laa amee ay gàllaaj ba nii foo ma fekk maa ngi rangu man bu may sàcc damay sàcc de guerre day saf mondial waaye sàcc benn téléphone tey dem jaay ko 3500 patt butu borom mu dem hôpital ñu defal ko autopsie tafal ko but bi ñetti fan ñeenti fan mu wér loolu bon sens la mooy sàcc da ngay sàcc lu tax ñuy wax sàcc day mel ni Farba Ngom ay góom ay cité sàcc day mel ni Farba Ngom barke sàcc day mel ni Macky Sall sàcc tedd barke yow mal xëyam mbaa dee loolu mooy sàcc booy sàcc da ngay sàcc lu am valeur waaye téléphone périg montre gis gel bu xees rafet jigéen nag ni mu mel ni mu noqan neexe si molu ngaak bu jàkkaarloo jigéen mu yorub sëba kepp bu tojee nopp bi ma ne ko yaa wutee xëri mën na dama koy nopp bisu ku mu ta dagan ba ko mu dem ay mbéj mu fi nag si ta góo bu ma wax loo quoi faut pas prendre moo temps parce que yow mal xiyam waxoo dëgg parce que yow mal xiyam mënoo ko état lamb ministre de l'intérieur moom boo ci duggee parce que yow mal xiyam jël bu ne daan nga ko ca lamb ji mais bi da ngay daanu moom day leere boo ci duggee ministre da nokk la de dalay nottali gën a garaaw da lay ñës ta loxom la laa xalif général kullu alkaati day noqe day leer rek bare gën a garaaw mooy bu lay àtte boo xamee mu sa rob avocat polyvalent la de dugal la ni rubba lay def de day leer rek ay seen simolo ngaa koy téye leen ko ci faire pele dara jotuma nag day leer rek cher compagnie de Sénégal dara jotuma maa ngi ni dara ma jotul léegi laa wàcc te ngoon damay gont def naa vidéo ci simolo ngaa kay nag dimbali leen ma ngir yàlla dem ma ni simolo ngaa ka damay kaf ak yéen rek dañuy noqe de man li pimpi naan damay ngay tëdd ba xaaju guddi bu ma la soxlaa ñu la pëg nga yeewu sel moo say bët ñun la jógeen dem loolu laay bañ uy ma kabatooki laa dëkk kabatooki kàddu balaaj gi naa yow mal xiyam dëkkuma Sénégal de du ma sénégalais gis nga nii presque je suis mon équipement de froid nii presque parisien je suis froid man ni dëkkuma ci réew mi cher compatriote sénégalais dara jotuma de day leer de dara ma jotul lu ma dal si molo ngaaka kenn du leen wax dëgg dañuy ñuusee la chance élevée waxal leen ma Diomaye Faye te def naa vidéo ci si molo ngaaka yi ay ceeli lañ de parce que man damay bañ ngeen sàcc dañ may sàcc de
Siteu réew nga nag Siteu la changé la yow ma la toppee bu ma la toppee parce que yow wax Siteu xamoo sa ngetuk slip tu ne sens pas de ton caleçon tu ne le sens jamais Siteu go duul Siteu go